dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi wéy di taataan xibaar ci seen bi la di info 228 TV Sénégal. diggante Iran ak Israël naaw boo xam ne moom la Israël rek daal di bëgg ñi yóbbu ko fa nga xam ne mooy Iran daal di Amérique nag moo leen bëgg a jox bomb ba rek ñu yóbbu ko fa nga xam ne mooy Iran waaye it daal di dóor fi nga xam ne mooy Fordo maanaam Fordo boo ko déggee mooy fi nga xam ne Iran yéen i foofu lañu denc seeni matériel yépp moom nag ma nga nekk ci biir suuf sax ba neppi nekk ci rondo ji maanaam digganteem ak suuf si daal dox na ci suuf si lu toll ci 60 mètres. Israël bombe bi nga xam ne moom lañ bëgg Amérique jox leen ko rek ngir rek ñi daal di koy dóor ci place boobu rek ngir yàq matériel yi Iran yi fa nekk Iran la ñu xam ne it mooy ni que bombe boobu daal mënul àgg fa seen bagage yooyu nekk ndax seen bagage yooyu jiitu na lu toll foofu lu toll ci 30 mètres waaye Amérique ba tey la ñuy xam ne daal am nañ bombe boo xam ne mën na àgg fu ni mel ba tax na loolee la ñu cay werante ci diggante Amérique ak Israël ak Iran. waaye ñi wéy di wax ak yéen ba léegi ci wàllu Israël bombardé yi nga xam ne Iran daal dina koy bombardé niki tey jii suba gi ci suba ak aljuma gi maanaam la mu bombardé na benn immeuble boo xam ne wàllum biologique waa benn centre boo xam ne biologique technologique la ñu fay def maanaam ak ña nga xam ne ñooy liggéey ca centre boobee étage bi nga xam ne moom lañ jëndal te ñu fa daan dalloo maanaam Iran daal di koy bombardé niki tey ci suba gi. waaye it ba tax na loolee niki ay image yoo xam ne mi ngi circulé ci internet bi maanaam bu ñu wanee image yoo xam ne mi ngi circulé ci internet bi ñi nga xam ne ñooy israéliens yi maanaam ñoom daal ña ngay daw rek ngir génn seen réew di jaaree ci diggante frontière Égypte ak Israël ngir rek daal di daw ngir génn réew mi ngir rek tar bim tar maanaam Iran yéen liñ leen di wan ci jamono yi ñu toll niki tey jii ci suba ak aljuma gi. wëyal ba léegi rek arme bu Iran mooy xamle nekk niki tey jii ci aljuma gi daal dinañu jàpp lu toll ci 25 personnes yoo xam ne ñoo ngi liggéey ci Mossad bu Israël jàpp nañ leen foofee niki tey jii ci suba gi maanaam ñu bari it ba tey di xamle nit jàpp nañ ñu bari ngir ñoo xam ne dañ daan photo bërëb yi nga xam ne Iran ñoom lañ denc seen matériel yi ngir rek daal di koy envoyé li nga xam ne ñooy Israël ngir rek ñi daal di koy bombardé waaye yooyu yëpp mujjuwut antu Iran daal def na ay recherche ba tax na teg na loxol ñooñu ñëpp. di koy tëjee lu ñu amaat ci xibaar rek dinañ leen ko faram fàcc ci digg bëccëg yi mbokk mi yow mi seetaan suñu vidéo bu noppi abonné ngir dolli ñu sens ñu gën a jëm ci kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaire ndax mbir mi gën a am fayda.